fekkee sa salaire bi daf laa doy pour nga man cee lekk man cee wut foo nelawee kese loolu tudd liggéey de bu njëkk loolu lañ doon tuddee ak njaam di. عيشوا أحرارا. هناك نوعين من الأعمال، أعمال حرة وأعمال عبدة. موظف عبد. من هو العبد؟ في الزمن السابق العبد هو شخص يملك شخص آخر يتحكم به. ممنوع العبد يدخل ويخرج إلا بإذن سيده، ممنوع يسافر إلا بإذن سيده، ممنوع يصدر قرار ولا يتصرف إلا بإذن سيده، وسيده يعطيه شوية فتات يعيش عليه. في السابق يسمونهم عبيد، الآن يسمونهم موظفين. هل يستطيع الموظف أن يدخل ويخرج بدون إذن سيده؟ هل يستطيع أن يسافر بدون إذن سيده؟ هل يستطيع يتخذ أي قرار بدون إذن سيده؟ والمبلغ اللي يعطونكم عليه يعطوكم إياه في نهاية الشهر هل يسوى عقولكم وتدريبكم ودراستكم كل هذه السنين؟ إذن هي عبودية. فإذا لا تفكروا في الوظيفة اعتبروها فترة تدريب. ما في مانع واحد ياخذ وظيفة 3-5 سنوات يتدرب. xeet wala dëkk bi nga xam ne di produire day dee doonte sax ay montagne am xaalis la suufu jooram nekk or. عندما يكون الناس منتجين وليسوا عالة على الدولة عندها يكون إنتاج حقيقي. ففكروا في الإنتاجية، فكروا في العطاء، فكروا في هذه المعادلات. عندما يكون bokk na ci ak ndofe nga bañ nit te bañewoo ko dara lu dul ne da ngaa dégg nit wax ci moom lu bon rek. bul xaar ci société bu dellu ginnaaw boo xamee ne mënul teg sax poubelle mbalit ca place ba mu war a nekk mu lay tegal nit ku nekk ca place ba mu yàllool. l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, c'est faux. bu yàlla na too am réew guerre dañuy wooway ñàkk ñi ñuy défendre réew mi waaye bu guerre bi jeexee ñu woo borom alal yi ñu séddoo alal ji fi desoon. ndeysaan Omar ibnul Xattaab daana wax naan bu ñàkk amoon bakkan dama koy rey aw kama xaal. diplôme aw kayit la woo xamee ne day dëggal na yow mi ku jàng nga waaye du dëggal na yow mi dégg nga li nga jàng de. xam-xam ci dënd lay nekk. bokkul ci ak yeewu te ngay werante ba gañe déedéet waaye bokk na ci ak yeewu te nga bañ a dugg sax ci werante. bu fekkee ne da ngay jënd loo xamee ne soxla woo ko waxtu dina ñëw ci waxtu yi da nga jaay loo xamee ne da nga koo soxla woon. yaay day dépenser ci doomam lu man 2 fukki at pour rek def ko góor def ko kilifa après beneen jigéen ñëw def doomam jooju def ci 2 fukki minutes. demal ci YouTube nga abonné ci Wolof Fall TV.